jërëjëf mbokku internet yi gannaaw nii lañ leen ko waxee ñu ngi file ci Thiaroye-sur-Mer ñu togg nag ak kilifa goo xamante ni papa la ci ñetti xale yi nga xam ni ñoom lañ daal di fekk ci oto bi ñu daal di ñàkk bu seen bakkan gannaaw dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi bu ko defee mu indil ñu ay leeral ci mbir moomu naka la demee ak naka la ñu yégee tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw kilifa gi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Ousseynou Niang ñu gën maa xam ci Ousseynou Laye. Ousseynou Ndiaye lan nga ci xale yi. waaw ñaañu seen ndijaay la kenn ki papaam la waaw. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xam ne moo daal di dal rek ci seen kaw lan nga ñu mën a jox ci ay leeral ci mbir mi exactement naka la demee ak naka ngeen jotee xibaar bu tiis. waaw man bi ma xëyee damaa liggéey bi ma toogee ba ay 5 heures soo mag bu jigéen woo ma ne ma la moo xew sama kër papa ma ne ko lu fa xew man maa ngi garage mu ne ma dañoo wax ne xale yi dañoo réer man ko yëguma dara de ma jox ko sama numéro yaay pour mu woo sama yaay woowaatu ma ci la obligé jóge fi may liggéey daw ñibbisi bi ma ñibbisee ma laaj sama yaay mu ne ma wonoon la ba sonn mu ñu laa jot ma ne ko xale yi kañ leen génn kër gi mu ne ma ay 11h kii gën a féete mag sama yaay moo ko yónni suma kër seex pour mu yóbbu bool bi mu ko sama seex may woon añ bi mu koy yóbbu ñaar ñu ndaw ñi toppat ci ginnaawam yéen mbokk sama yaay mu ci biir bi ñu yeggee suma kër seex bi du ci ëpp dañ fay dem fa la ñu añee ba sama doom daf fay dem di fa añee bi mu yeggee ñu ne sama seex bi tey duñ fi yendu dañuy ñibbi sama seex bi ne yéen a xam biñ génnee dem kooku ñëwaat ci kër gi ne sama yaay ana xale yi ndax ñoom ban jugee kër gi neen duñu fa yendu ñibbi si nañ sama yaay nag essiwu ñu ci kër gi ci lañ commencé di wër ba timis bi ma ñëwee ñu wax ma ko ma dem fële ci police wu ginnaaw raay déclaré ko foofu ñibbi si ñu waxaat ma bàjjenu gox yi ne ginnaaw raay ma delluwaat ginnaaw raay encore ci kër bàjjenu gox yi wax leen ko pour en cas bu ñu fi gisee ay xale yu for ñu wax leen ma bàyyi fa sama numéro bàyyi itam police Pikine sama numéro bi ma ñëwee tëdd fële suma kër soo kër bu ndaw bi suba gi maanaam guddi gi ba ñëwee ba ñibbisee 23h ba dama ñibbi tëdd suma kër fële bàyyi fii sama ñoom yaay bi ma tëddee foofu ba 7h suma seex woo ma ne ma foo ne ma ne ko man maa ngi fii suma kër ñibbeegoo ma ne ko ñibbeegu ma mu ne ma dafa am ay xale yu ñu wax ne da leen a gis ci oto bu yàqu fii ci côté kii bi ginnaaw école arabe bi est-ce que fa doo fa dem xool yi ma ne ko ndax dem nga fa mu ne mënu ma faa dem ci laa jóg sol su ma yëre ñëw bi ma ñëwee juste fekk naa gendarmerie ak sapeur ñu ne foofu bi ma ñëwee pour dugg pour xool ñoom ñu téye ma ne doo dugg parce que police scientifique la ñuy xaar may leen may xale yi la bëgg gis les commandant bi wan ma ñetti photo yi ndax boo gisee ni ngeen xam naa leen xam ñu génne photo yi wan ma génne photo xale yi ma yor man seeni photo ngi nii daanaka kii mooy kii mooy kii waaw. d'accord xale yi ñaata at lañ am. 4 ans. waaw ñett ñëpp ndax xam naa kenn kii même bu fekkee ne moo ciy mag tam 5 ans matagul waaw. d'accord ñetti xale yi ay góor lañ wala ay jigéen lañ. waaw ñaari góor kenn ku jigéen. gannaaw bi la commandant wonee photo yi jot nga gis moom jot na la bàyyi nga gis xale yi wala ci photo rek nga la yemale. non nangul ma gis ko ci photo rek lañ ma ko won waaw. ndax bi mu la wonee photo yi tamit da nga gis ci xale yi maanaam loo xamante ni dafay nuru ay gaañu wala loo xam ne dafay nuru xoj wala leneen. non gisu wax dëgg yàlla gisuma benn signe boo xam ni gaañu la ci ñoom wala dara waaw parce que même bi ma génnee sax am na ay ñu may dégg ñu wax naa da leen ren nangam am na ci wax dama ko ne waxalu la wóor waaw ndax gisoo xale bi nga bëgg na leen rendi waaw loolu ay rumeur la ñuy wax rek waaw mais man mi gisuma fenn yoon fu ñu leen rendi wala ay gaañu gisuma ko waaw. comme mbir yu mel nii bu amee information yi nga xam ne daf ciy am dafi nekk loo xamante ni lu bëri la xëy na loolu moo tax nit ñi di waxee côté bu ne ndax gis nañu exemple ñaari xale yi nga xam ne dañ leen a faatoon fële ca kër Mbaye Fall aussi xëy na loolu moo tax tey aussi ñu annoncé leen que ne ñetti xale yi daal dinañu ñàkk seen bakkan ndax ñoom ñetti ñëpp ñoo ñàkk seen bakkan ci oto bi wala am na ñoo xamante ni jot nañu dem ci hôpital. ñoom ñetti ñëpp lañu fekk ñàkk seen bakkan ci oto bi ñoom ñetti ñëpp waaw. ba tey xamuñu leen lan moo leen faat wala déet. non xamuñu parce que bi ñëwee jël corps yi yóbbu ko gendarmerie bi ñu yeggee ñoom ñu def seen liggéey ñu àndaat ak corps bi dem hôpitalu Camp ba ñoom def nañ li ñu war a def léegi demain 6 heures la ñuy dem fële CTO pour def autopsie bi waaw. d'accord gis nañu fi xale yi nekkoon aussi nekkul foo xamante ne xëy na fu calme la foo xam ne xale yi mën nañ faa dugg te kenn gisu leen ndax jot ngeen a laajte foofu ndax kenn gisul bi fi xale yi di dugg wala. waaw loolu moom laajteegu ma ko parce que kon damaa guddee wàcc démb xëy lii dal suma kaw talu may gëstu laaj benn information ci loolu waaw. non xamuñu de. d'accord ndax ci seen wër aussi jotoon ngeen a yegg fi nga xamante ne foofu la oto yi nekk wala seen wër yóogul foofu. waaw parce que même yaayam mu ngi wax ne ñaar ñu góor ñi
seen yaay ñoo àndoon ba sànq sax ñoom ñu ngi wax ne ñoom bi ñuy wër xale yi côté bi nga xam ne fa la oto yi ne ñoom taxaw nañ foofu di am ku ñuy waxal naakaam suñu doom la ñuy wër te ñoom waaw fi ñu fekk fi ñu taxaw ñoom boo dee xool oto bi seen ginnaaw la nekk ci côté armée yi te ñoom ñu ngi taxaw foofu doon laajte waaw. mais dégguñu benn bruit. non dégguñu benn bruit bi mais boobu loolu ay 5 heures la dégguñu benn bruit bi waaw. d'accord lan nga ñu mën a wax maanaam message bi nga xamante ni mën nga ko lancer aussi jëmale ko ci gone yi léegi. waaw xanaa di ñeen ñaanal rek yàlla xaaree na aljana fa ñu jëm gën leen fi ñu jógee ci ñaan tamit yoon def liggéeyam waaw yoon def liggéeyam xale yi dem nañ bare mënuñoo ñëwaat li des mooy di leen ñaanal ñun ñi fi des tamit suñu borom may nu xolom muñ kese waaw waaw. waaw li ma leen di ñaax toujours ñuy gën di fee ci xale yi waaw parce que jamono doy na war daal doy na war dañuy gën di fee ci xale yi seulement nag fii dëkkub lébu la automatiquement sax am naa sama xarit bi mu ñëwee est-ce que xalaat ngeen géej gi ma ne ko non man xalaatuma géej ndax xale yi am nañu habitude ñaare duñ dem géej añu ba pare waaw lu yëpp ngoon ngi la ñuy dem géej te man sama xel xalaatu côté boobu parce que bu dee géej xale yi duñ dem fu sori ci tefes ga ñu toog rek seen i morom sangu génnaan ñibbisi waaw. ah non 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 côté boobu amuñu benn problème ci côté boobu waaw amuñu benn problème ci côté boobu. waaw man moom wax dëgg yàlla bu ma juumul barki dem moo ci mujj am naa gan gu ne ci kaw lay kenn kii nga xam ne moo disparaître nii ci jooy magam ju jigéen andi ko ci man ñoom du ñu wax papa tonton la ñuy wax ba ci samay doom tonton la ñuy wax même sama yaay tonton lay wax mu ñëw ma ne ko lan la mu ne ma saaye moo ko dóor ma ne ko lu mu def ba mu dóor ko mu ne ma nee nañ ko jëndal boisson boobu fi ma toog benn 5000 francs laa yor dama obligé wàcc ànd ak moom dem uti weccit ba toj 5000 bi dem jëndi boisson 100 francs jox ko pour mu noppi waaw. te wax dëgg yàlla man moom yàlla dafa def depuis sama papa di dund li mu leen tàmmaloon saa yu wàcc de indi série ci ku ne jox la ci xale yi loolu lan dëkkee ak man seen papa ne fu mu Espagne kenn ku jigéen ki même bu fi seen papa nekkee sax man lañ gën a ñoo ko seen papa waaw boo ma wàccee tonton ñëw rek ngay dégg waaw. ndax yomb na ci yéen naka ngeen koy dundee jamono yi bu famille ñàkkee kenn sax day metti waxuma laa nag nga ñàkk ñetti xale yoo xamante ni aussi ñu jege woon la aussi ci yéen. waaw métti na parce que même bi ma dem hôpital sama papa mi moo lañ fi desal maa ngi ko koy wax ma ne ko sama yaay laay ñeewantal parce que xale yi xamuñu ko dul moom te moom wératul parce que même sànq bi ñu nekkee bi sapeur di yóbbu koor yi mu ngi xataraayu ci kër gi ne day ñëw ba dañ ma mujjee woo téléphone ñu jox ko téléphone pour ma wax ak moom parce que vendredi bi passé ma juumul laa ko yóbbu fii hôpital ñu téye ko parce que wératul ñoo nekkoon wétalam waaw man moom laa ciy gën a ñeewanteel daal waaw. amiin jërëjëf.